بسم الله الرحمن الرحيم دوران الأرض حول الشمس أيضا باتاي ñingi ci suuf si ni muy dawe di wër jant bi mais fan lay déparé ci benn aéroport bu ñu wax burjul hamal fi lay déparé kañ fil yawmil hadi wal 20 ci 21 mois de mars fan la jëm tour de contrôle bu ñu wax burju sawr kañ li ak burju sawr ci la 20 ci mois de avril ko defé mu daal di déparé burju sawr boobu jëm ci benn tour de contrôle bu ñu wax jawza kañ ci la 21 ci weeru avril ko defee mu àgg burjul jawza boobu ci la 21 ci weeru mai ko defee mu daal di déparé burjul jawza boobu fil yawmi alhadi wal 20 bu fa départ ci 21 bu ko defee mu ci weeru mai jëm burju bu ñu wax saratan mi ngi àgg ci burju boobu ñu wax saratan ci le 22 ci weeru juin bu ko defee mu départ ci burju boobu di saratan ci le 22 ci même journée bi jëm burju bu ñu wax asad bu ko defee bu départ dem burju bu ñu wax asad mi ngi àgg ci burju boobu ñu wax asad ci le 22 ci mois de juillet bu ko defee mu départ ci tour de contrôle boobu ñu wax asad ci le 22 ci mois de juillet jëm burju bu ñu wax azra mi ngi àgg azra ci le 22 ci mois de août daal di fay déparé ci le 23 ci mois de août jëm ci benn aéroport bu ñuy wax Mizan mi ngi àgg Mizan ci le 22 septembre mi ngi fay départ encore ci le 23 septembre jëm burju bu ñuy wax al aqrab ci le 23 ci mois de octobre wala mu départ burju boobu de aqrab ci le 23 octobre jëm burju bu ñu wax rami mi ngi àgg rami ci le 23 ci mois de novembre daal di départ burju boobu ñu wax rami ci même journée bi le 23 novembre jëm burju bu ñu wax jaddu mi ngi àgg jaddu ci le 21 décembre le mu daal di départ ci burju boobu ñu wax jaddu ci le 22 décembre jëm burju bu ñu wax dalwu mi ngi àgg burju bu ñu wax dalwu ci le 20 ci mois de janvier ko defee mu daal di départ ci burju boobu ñu wax dalwu ci même journée bi ci lay départ jëm burju bu ñu wax dégg nga nee na burju Hud mi ngi àgg burju Hud ci le 18 mois de février daal di départ burju bu ñu wax Hud bu départ ci mois de février jëm burju bu ñu wax Hamal mi ngi àgg burju bu ñu wax Hamal ci le 20 ci mois de mars bu ko defee fii lay matale tuuram romb na fukki tour de contrôle ak ñaar ci fukki weer ak ñaar daal di jeexal at bi léegi nag ci le 21 ci mois de mars ci lay départ waat pour fas yéene dawaat wër jant bi ci beneen at traverser burji par burju tour de contrôle par tour de contrôle ba jeexalaat nii la yàlla calculer ci mbaaxam ak xarañeem ñu ngi koy bakk borom bi tabaraka wa taala